Thank you.
كتاب عزيز زب الدري لدن عنا يبصير الباغي يناديه وحده بذكر حكيم جاء به مرسل زنا مع الأرض في الفيض ما رودي أبا مكابدة الشيطان والإنس والجنة إلى من له كليتي قد توجهت مدادي وأقلامي وقد كان لي منا يقود علوم الغيب ربي معلمي إلى كلك لي فيدا يري اللفظ والمغنى سوري وأخواني غدت خير طاعة لمن بتوالي في هدى من بها يخنى تواثيل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أبقى كما أخنا هدية ربي خادت الأجر والرداء إلينا كما تيبل عمر والمخنا وعيد لمنا في عات بلفكم ولخاد ربي خير زيد عن الحسنى نفع مالكي ما شاءني خبر رؤيتي وصرت له عبدا خديما لسي الأسنى بداني أن الله على رب غيره مقلم رسول الله فاخل ورا وسنا كتبت وإني ساكر لست ساستكا وعني ما سألني الله إسحنا إلى الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل رمضان السيد سهور وأنزل فيه القرآن كما أنزل فيه التوراة والإنجيل والزبور وفتح فيه أبواب الجنان وهيأ فيها من النعيم والبلدان والقصور وأغلقت أبواب النيران عن المؤمنين وأعادها لكل مشرك وكفور وفرض صيامه وداعب صائمه للأجور وفضل قيامه ورتب عليه الجزاء المأزور أحمده سبحانه وتعالى فهو أحق أن أجل المسكوت والصلاة والسلام على مصدر أنوار الرسالة والنبوة نور الهدى رمز العظى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بقي في تيو gannaaw bi ñu santé yalla subhanahu wa ta'ala mom mi ñu ngeneelal wéru tedd wi di wéru koor tann ko ci koor ci wér yépp mu doon sangu wér yi tann wéru koor wacce ci alquran nim ci wacce won téré yi ko jitu lu melni zabur ak linjil ak tawrat don wer wu tedd wo xamni subhanahu wa ta'ala da fay tej buntu safara yeb ngir ñi ko gem
waye préparer safara ngir ñiko weddi da nangu ñu taxawé farata bi muy koor wolbati ko wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bëgg lool bu ñu day joxe nuyo bi nit ñi ñu diko dello di fay ndax dello nuyo kat dafa don lo xamni fardul kifaya la te nuyo yow mi ñu koy def ñu ngi lay ñaanal jamm yalla dala top ñoo ngi lay ñaanal yermande yalla dala top ñoo ngi lay ñaanal barke bi yalla na la top way way kula defal li nga war ko meuna delo assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah di jital ci nuyo bi nak sunu ñaar imam yi tew muy imam ja ak imam ba di len ñaanal yalla yalla len yalla dole degeural imam dafa metti sunu serigne daf ñoo wax ni ñu fu ngeen fekk imam muy serigne abdul karim bakke mom cheikh mahmoudul fadal yalla fi yalla yagal lool te man dagu wer muy fu ngeen fekk imam da ngeen ko jox waccu wayam ndax yalla ko jox waccu way muy ku ne man nga xey nak sey itte waye imam amul jot ku xewle wo imam te guy ñibbi nga ni ko imam jerejeuf jot na nak fi jamana tollu yeen say nga dajje ak imam lamb sa pos genné lo am solo nuyu walé ko ko jaaruna réewu nasaran yi fu melni France ñi fay jité nafila buñu jité bay ñibbi lañuy yobalé seen kër kenn du xam nu toll té julit ñi ñokoy dajalé di leen ko jox na xew Sénégal way amna solo dé gannaaw bi ñu ngi jël nuyo bi diko yéssala diko wodde yar ak teggin diko jebbal kenn ci ñun muy sang bi tew di leeru sidina azim malik radhiyallahu ta'ala anhu di soxna azim walay si nurole nga ak nit ñi bu bu waye bokk ak ñom walay si da nga rax ci suñu biir silsila bi nga bok ñu tedd lool nasir al haqq bil haqq walaysi sama ma fi indi ighfir li ummatihi warham bi ummatihi wasturha wa isran ha rabbi allah sama ma bayu kenn ci xexu sayyidina muhammad walaysi da nga tok rek dal waye fi sa nawle neeku fi sama ma serigne babakar si radi allah ta'ala anhu ken yapp inshallah dana ci mëna ñëw ci kanam di ziyara gannaaw bi ñi fi dëkk ci tour délégué pap cham day koy ñaanal yalla nako yalla dëgeural ay salaam délégué de quartier yépp mélam ni mom quartier yi jamm dana fa yaat lool bi ku bax la yaronte bi alayhi salatu wassalam waxon nani inma yakhsha allah min ibadihi al ulama wal umara sa salahu salah an nas wa isa fasalu fasal an nas dana yalla buy ragal ki mi gëna ragal ci nit ñi ñaar la ñi diko kan la yaronte bi mu ni njit yi ak borom xam xam yi njit yi suñu jubé rek ñi jité jub waye suñu dëngé ñi jité dëng borom xam xam yi suñu dëngé dëngal nit ñi nit ñepp dëng waye yalla na yalla gëna kartanal suñu la tuddé rek señ khadima señ fall tuddu nañu wa quartier bi yépp ndax quartier bi benn lañ buñu tuddé kenn jall nañ ci ñépp di béral cyant ak nuyo tag ka
katu yaronte yalla muhammad alayhi salatu wassalam ni top man mom da ngay gande yeeg yeen say ñu jaar fo xamni wax deug yalla sama yaram day daw ci yaronte bi alayhi salatu wassalam yaronte bi neexa tag ngi len di sante bu baax dama waxon daw ginaaw bi ñu sante yalla mi tax ñu fekke wat ko ren ñogi koy waxat ren man yeen la tang ngeen sama xarit fu way nek tay tag yaronte bi xamal ni sopna la bëgg na la ngir jëm yaronte yalla muhammad alayhi salatu wassalam xam nga daw dama len ko fay waxon la tañuy eksi ren am fondation sayyidina muhammad ñu tan mo jité sallallahu alayhi wasallam ñepp ñaanal mu dëgël Imam Babacar Diop dartes borom xam xam xamni ku ko deglu te bëgg teggu ci siratal mustaqim da nga xamni borom xam xam ñu ngi lay nuyu imam dila jox sa waccu way di waja dugg nak ci tembi nak xamna ni mbay mom bu defon namu defon daw mo gem ci man nan la defon daw ndax boko deful xamna ne ren ji dama ko defat ren ji yow tobal rek tem bi dafa doy war si mali li sa mam seigne azi malik ci bagnon tay mom la ñuy waxtaan ngir nit ñi bako le cheikhul qadim bagnon tay mom la ñuy waxtane ngir nit ñi bako waye la sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam bagnon te nit ñi seug ci mom lañuy waxtane tay ji waye la yalla bagnon ba adul bopam wax ci ngir nit ñi bago te nit ñi seug ci lañuy waxtan tay waye nak deug deug ñuy xol li sa gom ngay jox koko suukar yomb motax mani mbay ren dana doy war dana bax ma ngi ñew mom jéggal nañ ñu sax nañ ko ki rek تحريم القيبة نيجي وقتانه بن بون بن بوين موي حرام دو جو حرام فاكي جافي موتي تي جام سن جو كات يا نغما كومانسي مول تحريم القيبة حرام دو جو حرام يلا بنكو yonenti bi bañ ko mak ñu bax ni bañ jëw ba lol gaday extension sen conférence 2024 thème bi moy tahrimul qiba way way ko doon def bako deglu jëw baxul bo demé ci suratul hujurat alquran imam yaangi ni tok 114 sa 6666 aya 60 izik genn kaddu maulana tabaraka wa taala kebra yalla addu ci ben sar muy suratul hujurat wa an la taqtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu a'dukum an ya'kula lahma aqihi maytan fakrihkum sadaqallahu alazim yalla wax yalla neena yow mi jakarlo man tay jew yalla neena bay len jew neena ben kurel bu mu jew benen kurel wa gaday extension bu jew wa gaday bu jew wa asegna buñu jew darur rahman Senegal buñu jëw Gambie Gambie buñu jëw Guinée jëw warta am baaxu ba'dukum ba'dan ñen ñi di jëw ñeneen musiba rek lay jëw aka bari say nga gis mbotay go xamni lañu yak geneen mbotay wëñ ci dal fa en say nga gis ñi ni man mourid la yak tijar yu lu melni xey ndax loolu la seigneur azim malik sant dede ndax loolu la seigneur azim malik sant seigneur touba ken santale bokki yalla wax de yalla mo téré te yalla lañuy dajé ni ëlëk mu misal ñu lo xamni xamna ni suñu ko waxé
Allah Mokhtar borom dekk baangi nonu de Seigne Mansour Lay Seigne Mansour Lay yeksi non setu mam limam Issan ahlan wa sahlan lay ma sha Allah bismillah bismillah tafadhal bismillah bismillah li ñu doon wax machallah imam jerejeuf kay def machallah lay waxtan ñu ngi lay ziar yalla na yalla do lay deugereul sa gox bi nga man ngay wax legi sa mbokk me tok señ asi señ sayyidina aziz malik radiyallahu ta'ala anhu mané ko bu kenn téwé rek téwalé na ñepp ñi benn lañ setu mag yu bax yi la wallahi ñaawul leen taxul ngeen ñaaw señ mama jeuf ta tarikh day dess yalla na yalla deugereul lay muxtar yalla wax ni assalamu alaykum wa rahmatullahi gen balma dafa am luma bëgg leral rek dimbalé ko imam ci waxtan bi moy da ngay waxtan ni jiw tay jiw té damay bañu genn dem ñu jëwuma ndax amna ño xam bu né ñom dañ nan mo kat mo waxtal non daw ñew na dem ma leral ko nak ngir ñepp seen xel mëna dal man dama bok ci conférence bi conférence bi 4 ans la ko waxtane pap cham té bobu defagum ko dama fay ñew am tuddum manako cham mëna manako seen bénn mi rafet na lool conférence jek na fi wutal bash mu tip mo la ma lool lay jox manako antal man ak yow bo mo joxe dara duma la ko bal ba yamul xiyam dama ñew wax mané xandang sama paré jaar ci radio bi jënd ay croissant dem ñibi 4 ans ñukoy waxtane man ak mom biñ ko dëggé mako diko waxtane mais jëm ji man ak mom lëndi ak man bi mu touré ci Abdou Karim Mbacké mom Cheikh Amadou Fadal la jël sama jëm tabal ko jëm kon dafa melni man may wax mom muy wax li tax may dem nak moy dama nekk ci liggéey dañ ma consigner ci présidentiel bi am ay candidat yo xam ma yor seen mbir té sa fi dama war rendre compte FSA jogé réjo légui ni xara ma daw gaday del wat waye dama bëgg léral pour buma génné ñëpp xam ni Abdou Guèye mu teñ jataay bi nek yalla bëgg ni ci rasulullah bëgg ni ci ki ñëw nak day doomi Cheikh Abdoullah Diaw ki bayam moy ñak ki ñaan 1984 la bayam tok ci télé wax ni magalum Touba mbubum lire Seigne Babacar mbubum lire xam ka ñaa ko xam bi mamé taw am goné muy doom ju goor ma do mass asilem man waji waccel ma li waccel ma li waccel ma li man ma defal nak xana doom bi bes nga munema dalal bubum li semen bu ne day yok wer bu ne day yok at mu ne day yok lolu baye moko ko ci Touba man nak may xet do ak mom bo ma ngi nek dara jang Saint Louis mu nek prétaire militaire bu ndam joxe prix yi damay dem damay contane damay deg ñu nan man su gay lay man su gay lay man su gay lay premier prix mathématique premier prix nangam sangam kon alim le faqih kon imam dafa melni da def ci sokti la Serigne Touba ngi fi Seydina Ali Mamou bi Seydi Hadji Mari mi fi Senegal ngi ni li mom kep ko bañ be bo gëbi gëni rew mi te xam li fi am kon dama don leral rek papcham yow da ngay sama way di sama xarit waye da ngay xam ni ki di wax nal man may wax mom muy wax soxna si no ngi ñaan ci barke sa bay sa mam Serigne Mohamed Mustapha Jemi ga yag fi andi bi sa mam mo ñew Dakar tel fi ñew lolu te ken musul ne Serigne Sadio sa biir Abdou Diouf bu koy décorer dañ ko ne def bëgg décorer Serigne Mustapha waye na doy war rek ndax mom ibn ci déplacement Abdou Diouf ngeen may dem décorer fekk ko fa décorer ko moy lolu ko takal sakku ko de Abdou Diouf moy dara jaar nit ñi amna ko ni ci defal gaay te ko ko dañ ko wara dara jaar lolu moy lolu mo indi décoration moy bu fekk bi demu président fi lan ko fekk face kon yalla ñu yalla defal do fi imam kon waxal nga deeng do yobale ma leer na ñew na ko ko ci bawu ñew ko ci bamul li nga maladie ay fajam da ngay xii di ngeer di jeex di wo soxol bi di nuxnu xi te ki ngay iñane yalla da ko yok bu ko defene yow ngay xey di père
balangay jëlë metti nak ngay sang ab jokat jokat bu dé bokay sang ci yahi ngay né yahi da lay jam nguri li ki c'est un mort c'est un caravane il était jokat assalamu alaykum wa rahmatullah ya ilaha illallah imam yow da kenn dula jëw yow demal ma sha Allah demal ak jam kenn dula jëw wassal imam babakar da fay nit bu baax ram xam xam ni deli su wat ci tem bi kenn ku nek jël ci sa wal jeuw dafa nek lu bon yalla subhanahu wa ta'ala tere wax ni nim ko misale buñ ko waxe sa yaram da fay daw suma ko waxe nit ñi sax dinañ ni xamna ni oustaz mo salte waye dede lu sama wax waxu yalla la yalla neena ay yuhibbu a'abdukum an ya'kula lahma aqihi maytan fakarihtum maytan bi lañ ko sadda borom xam xam ni pour ñu xam yalla bi mi wax maytan daf ko sadda ku degeeral mu ni ndax kenn ci yeen bëgg na ben mbokam faatu de fi ci do dantek wala dalal jam nga am fa mbok mu faatu nit ñi joy ci kër gi ba dal ñu dem jëli ko duggal ko ci caisse ñew yobbu ko ci margu bi nga jël sa paka bu ñew yor sa gaz yor sa dewlin ñukoy waja sang yow ngay dag di saaf di lek bokki lek kat nit yi bari nañ de ku ne nak xolal sa bop ñi wax sik bu yalla wax nit ki bu adresser sa moro waye jëlal sa wal solan mbubu bi bo solé mbubu mi rek so fa joggé di nga mëna am safara waye buñu né li bon na nga xol diw shaytané naxna la na ku né dugg sa ruqu mëna kat mbay lolo taxon mani tém bi du tém buy bari hadiya dina am hadiya dedet xara rek bañu ñew xam nga lutax ay yuhibbu a'adukum an ya'kula lahma aqih maytan ku fi jow nit demb jappal ni demb lek nga nit yalla wax de alquran la surat hujurat bo demé da nga cey fekk ay bi ma lay wax xamna ni amna ñu manan ya dak jow ñep may ndok sonas yalla neena wa iza sami'u laghwan aghradu anhu jeuw kat bi su ñewé ci yow yalla mo lay utal pexé dé jeuw kat yi xam nga ñu ñuy waxa é jank kay makala ka kat ko dégg mu naan la kay makala xamal ni jeuw kat ngom moy ko wal hiyas billah xam nañu li xew jank kay makala mu ni ko xaaral ma tay sama indé bi ta ñew yeen ñaara yam mo yeug nga li xewa jam yeug nga li xew mu ni ko lu xewati mu ni ko diw lamu def diw le nangam ak nangam amna wala amu ma tontu waw ñu tontu tax man la tem bi gis nga gor gor jeuw kat gor ñaare foko fek day wengal mbaxana ndax buy wax waw buy jeuw buy ñew ba seen koku di ñew nan la koy wax xana ki di ñew wengal ko mbaxana mi rek moy signe bi pour ñu xam ki ni jëw kan la jëw kat bu jigeen bay fo gis fi ci ginaaw du am karaw waaw xam nga lutax dañ koy tiñala tiñala tiñal day wok dok ba dok gi yep karaw gi day rus wal hiyas jëw kat ak bon ka kat ka dañ lay wax ki ka kele ki buñ la ne kay makala kele lañ lay ki ki ñew ci ki moy ka ki kele kon ñetti ka ngi nonu ci jëw kat yi moy tu len ka ka baxu ku koy def yalla neena ndax bëgg nga sa mbokk de nga dag yappam diko lek jeuw ba jeuw ci yalla musal
bo demé ci suratul qasas ci la yalla wax ni wa isa sami'u laghwan a'radu anhu bu ñëwé commencé ci kay ma kala yalla néna la solution bi moy won ko ginaaw deut ko man sama serigne abdul karim bak néna su nit ñëwé ci yow di wax ci morom jambura néna nang ko sabantal sofal néna boko sofalé mu continuer néna nang ko nopilo néna soko nopilo mu continuer toroxal serigne abdul karim mo wax lool sama serigne kan non la ko atté non la gëna bañ bo bëggé joté ak mom rek togal ci kanamam tudduk fa nek ko nam ñu bax ñepp ko bañ ak sa Allah muxtar ah bi day bi xaramu dugal fi mom bi do do bok fi ñu nek bay da nga la wone yoon acca da wone yoon mawlana assalamu alaykum warahmatullah Ustaz mi di waxtan sunu serigne bu mag bi tok lay waxtan def exemple bi de ko jox adde dama beugé ñepp ngeen jox adde wala waxtan mi ñu yamale ko fi ñu tass conférence ñu dem ñu bimbe benen ñu leen jox ustaz adde ñu continuer heure baangi nam la gawlen tout ñu jox imam ustaz adde gawlen tout ñu jox ko heure baangi nam waaw kay gawlen ñu jox adde limi wax ay guddu la tok diko préparer waxtan yomul de aka jafé bu ngeen bëgg waxtan da gawé señ be wala yomul de ma la wax ni señ be wala yomul señ mansour dal nek na joxe atti wallahi gawlé gawlé ñu continue conférence ndax mi ngi def dër baay def ok merci beaucoup merci beaucoup merci dara ngeen def yalla leen yalla fay yalla bu len bok ci jëw kër yi yalla la len yalla musul ci jëw kër yi magi yalla na len yalla musul ci jëw kër yi magi musul ñu ci ñun ñi dara ngeen jëf yalla bu ñu yalla topé jëw la bëgg jëf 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 ah señ mansour yow señ mansour baax na de wallahi baax ablay moy sa baye billahi da deug joxe abdi dëgg jox lay waxtaan kon man nañu continuer ba ñi ñëwul won nañu excellent ben yoon excellent waaw kay excellent ben yoon ndax señ mansour mo jëk joxe abdi ba man ngeen excellent wallahi wallahi dara ngeen jëf ah oustaz bismillah continuer wa isa sami'u laghwan aghradu anhu yalla neena su jew kat yi ñewé ci yow bëgg la jëwlo ñaar yi dama koy ber waaw soxna as koy ber xam nga am na ño xamni buñ la joxé fonk ko ndax barkel bu joge ci ñoom man na barkel lu ne seigne galas mom seigne abdou karim mbacke dama waxtaan mu yëkëti jooni jox mako maniko jooni bi mbacke saaku sima lay jaar dem sama kër ndax barke ba doot fa jog waye seigne mansour ni nga def bax na waye seigne assi tamit non la def soxna assi def nako ak man de lo nopil nak han kon bax na wa isa sami'u la aghradu anhu yalla neena su jew kat ñewé ci yow neena bëgg ubi buntu jew ñu delu tewlu man salam allah yow momuy wax nak so moytu legi man la diw nopil ma bayyi bu saxu mako dan def bu jew kat ñewé ci yow bëgg jew yalla neena ni ngay def moy aghradu anhu dang koy deddu wa qala lakum a'malukum wa li a'mali wala na a'maluna yalla neena bu nit ñewé ci yow bëgg genné secret jambu yalla né ko wan ko ginaaw dëtt ko bu continuer nga diko hey ñom seen bop doyna len man sama yëfi bop doyna ma señ bi at mi ku ci ñam ak yap jambu bari wu de sama wax da yalla wax lahmu aqila wax yap jambu sa bop
muni jew bobu ngay jew yalla delu wat waxat ci suratul qaf alquran la de waxu yalla yalla wax ni wama yalbidu min qawlin ila ladayhi raqidun atid ba xam nga ni bo febaré onk bi ngay onk sax bindal nañ la ko gis nga boy okkat sa yaram di xassan nga diko day am ben biru man nga ko baña deg man nga ko deg gis nga nonu bombante bobu kesse kesse sono as yalfiz min laday ila ladayhi raqibun atid ñaari malike yoy raqib am atid duñu bayyi dara wallahi amna ño xamne li len raqib atid bindal ci jew suñu dekké ci bammel jakarlo ak mom dañu bëgg ñu sulat le tammi dafa doy wa yeenent bi alayhi salatu wassalam wax ni alqibatu jaw ashadd min azina gis nga ndaw si am jeuker ñu bett ko ak ben way muy sey ak mom dañuy ndialo xana lolu ñawna ah ziar ngo ziar mamum jom ni lay ziar ngay ziar bu baax bismillah tafadal tafadal yo ah mom mom politicien bu dal la politicien bu yiw ah bu baax ngi ni mom boko gisee rek dang koy bëgg ndax ni mu dalé ñu ngi lay jox sa waccu way baax baax jere jëf ngo asaddu ashaddu min azina waxna len len ndaw si dekk ci koñ bi am jeuker ñu dakk ben way bir neegam ni dañu len fekk ñuy ndialo ñom ñaar xana ñawna yow mi ko wëlbeeti ku na genn ci suba si diko netti ci koñ bi lamu def koku lamu def yow li nga def moko gëna bon jew yenenti bi alayhi salatu wassalam mo wax ni ashaddu min azina mo gëna bon ndialo yen say nga gis xale bu jigen bu ñu tromper ci koñ bi jew kat yi jël sen lammi ñi diko ka fu ne ñu tas ko fa fu ne fu ne ñu yobbu ko fa xam nga lu le l'islam sant bu lolu amé bo ci tégué sa bëtt won ko gannaaw sa yoon nekk ci yalla dafa wax ni wala tuwaziru wizra al-ughra dafa am ben soxna jëkëram dem togn ben xalé bu jigen mu ñew ci man ni wa damay tas ndax l'islam tas loona mo maniko ban l'islam budé bima jang di alquran dé ci mansouf yalla néna duma atté bakaru kenn kako def yalla néna wala tuwaziru wizra al-ughra demal nga sey ak sa borom kër dom yang ke am halal dagan lamu def mom bakaram la mom kep l'islam dafa santane nañ ko ray ci sanni ko ay xeer bam faat ndax cyanu la waye yow soxna rek ni moy ñu duggal ko ci fu muunta dawe ci bënn bax diko sanni ay xeer bam faat waye yow soxna ci lu ci sa yoon waye yow mi dekk ak mom lu ci sa yoon bo ca waxe ya gëna bon mom lamu def yalla dafa bañ jëw jëw baxu gis nga jëw day gassa xal yaram jëw kat foko fekk du tekki dara yalla bu mu jëw nak bañ bindal ko ci alluwam ni diw jëw kat la ci kanamu yalla doomu adam yepp na ngay commencé di am ma'rifa bobu di xamni diw kat moy jëw kat bi buñ né nangam amna ci koñ bi rek ñu xana diw ko wax dang koy bañ yalla bi alayhi salatu wassalam neena man sall man shakkata naja man samata naja yalla tibi neena kan moy mucc ki tey lam ñam bala ngay ka kiyel kenn ku nek sa sik war na la doy lamine moy jow suñu mam yu bax ci rew mi la nek cheikh ahmed bamba qadim rasul radiyallahu ta'ala anhu am lu mu ñu jangal ci doomu adama bi muni fa'ala manna
munila na nga xam a'dala a'daika non bi gëna bon ci sa ciir yi as-sab'a di juroom ñaar muni al-lisan moy lamine mbokki dañu xol lamine fiko yalla duggal dafa gaspax duggal ko ci biir yobbu ko ba ci hulqum fi la lamine commencé mu tepp bëgg genn ñu defal ko si ñu bëñ mu tepp bëgg genn ñu defal ko ay garde fu yo xamni day jam gis nga sal sa bëñ bu maté sa lamine gis nga ni lamine di def ndax day genn ci biti sa bo maté sa lamine rek ci biir la jëma ñi ni ndax falay yam ñu dédé defal ko ay tuñ ngir tej ko Serigne Touba néna sa bo yéwo sa ciir yépp day def ben réunion ak lamine bi niko ay way lamine dimbali ñu soñu musale rek ñu mucc waye so duggé ci lenen rek da nga ñu lor muni kayfiyatu ra'i wa kulluha ihfaza Serigne Touba néna na nga xam ni ñi samé lamine néna bo samé lamine bi rek néna am nga 1000 sens pour sam jenen juroom benn ciir yi dess iz kulluna yus'alu an ra'in ra'a kama bihi ata hadith man wa'a néna ndax kenn ku nek ci ñun ñi tok ëlëk yowul xiyam bo dékké dañ lay laaj juroom ñaari ciir yiñ la joxon nga diko sam noko samé won laaj lañ jabot gi la yalla denkon nga diko sam noko samé won waye bi ci gëna dangereux moy ban moy lamine bi wa bari wana ku ñu tejj kasso lu ko fa duggal du wax ndax loxo def la tax mu dem dedet lamine moy drissel lepp agresseur yi bala ñuy dem agresser yi day suñu gënne seeni lamine waxtaan niñ koy defé ba paré xulo kat bi moy xulo wax dara wala ki sédé doom adama bi ñew sédé dara té nak lamine moy sédé wayé yunus bi alayhi salatu wassalam wax na ni sa'id zuri la yazalu qadama ila adalahu baytun fi nar lamine bi bis boko gënné di ci sédé té li ngay sédé du dëgg yunus bi alayhi salatu wassalam néna bala ngay paré néna sa kër safara paré na muni suma a'lamanna bina anna a'da'aka taghadan 'alayka tashahhadu kama nassa bada neena sunu sang bu tedd bi sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ni muñu dikkele ci hadith ba wax ñu ni ñu alquran wax ko ëlëk yowmal qiyam yowma naqtimu 'ala afwahihim bo dekké ëlëk yowul qiyam lamine du wax xam nga lutax lamine dafa bol bañ ko bolé ak ñaari malaika yu bind waxna la ko muy raqibun ak atidun ki nekk ci sambagum ndey jor ki nekk ci sambagum chamon lo def ci lamine bi lo ci wax mu bind ko su ëlëgé yowul qiyam ñu ni lamine yow nopil yow li nga defon ngi ni légui lan moy wax loxo yi ak tanki ak yeneen ciir yi ñoy séré lamine ñu noppilo muni fa haaka ma ngi lay jox abdaha lim bi nga xamni moy juroom ñaari ciir yi boko xam kenn ku nek am nga juroom ñaari ciir yi nga wara sam ci yow kenn ku ne am nga ko nga deglu ban la jital lisan lamine batnun fardun farjun yadun rijulun wa aynul uznun neena bi nga wara ñëk gëna sam moy sa lamine amna ño xamni seen lamine dafa melni wax la wax rek jamono ji ñu tollu sax da ngay tok ki télé kilifa tok yëkëti kaddu go xamni da ngay am kersa fi nga tok fi la jamono tollu yeen say nga xol ci réseaux sociaux yi xew nit yekati ci kaddu ci doomu adama wax ko lo xamni fami ba mu bok sax dootu ñu tekki dara ci lamine
legui nak jew da ngay tebbi ci sa kawlar yor sa telephone sa xarit nek États-Unis nga tok di jew kon jew da gëna yom nit ki day def ñaawte fam au lieu nga diko sama yon nekku ci sama ñaawte fam doy nga jël ko duggal ko ci internet bi nan kaabi dafa fité wallahi fité wul yow ya fité yow ya genn ci cadre doomu adam ñu jéggal ma ci nasaraan yu dëng yi soxna nafisa du dama ko jéggal waaw oje mi dafa recc borom bok ci wala exsi na ci yow wa delo ko borom xam nga ki nga mom waye nga jël ko genné ko ci pench ma yow fo bok shaytané inna allaha la yu'ibu jahra bisu yalla da wax ci alquran ni bëgguma ngeen di siwol lu bon waye da melni nit ñi dañoo sak seeni nok ni yalla siwol lu bon mo gën siwol lu bax bay ba xam nga ni amna ño xam ni waru ño wax ah waw yalla ñi nga xam ni li ñi wax lepp bon xam nga réseaux sociaux yi mbay non la réseaux sociaux yi waw yeen say dama ci gis Mohamed Mansour lay bi ay ki warna wax ki warna wax amna ci wax kat yo xamni biñu démé sama sëri Touba ci nindi keur Seydou Abdou Karim Mbacké biñ ko né diw mo lay sét dal ko ko jaraluma genn bëggul lu kuy wax lu bon wax lu bon as gor ko def as gor personnalité boko amé di nga jomba wax sa mbokum julit lu bon rawatina di genn ay ñaawte fam diko siwal nit ko am doom filmé bopam lolou recc ko ci téléphone am nga genné ko xalaato jabotam ndax bu don sa yaay di ko def dool baxul nañ ko bax ndax bu don sa wayjuru gor la di ko def dool baxul nañ ko bax ndax bu don yow ci sa jëmmé bop ya ko def di nga bëgg loko wan yaronte bi alayhi salatu wassalam neena la yutimu imanu a'adukum hatta yuhibbu li aqih ma yuhibbu li nafsihi yaronte bi neena xam ngeen ñun dañu ni gëm nañu yalla est ce wër na yaronte bi leen li mu wax ku ci nekkul xamal ni gëmo yalla yaronte bi neena se ngëm yalla mu ta mat mukk la feek du li nga yene sa bop yow mom nga yene sa mbokk julit wa legi ñi genn video jamburi kon ndax ñom gëm nañu yalla hmm ba ñi koy sétan nak hmm bari na lo xamni su xewé ci internet bi nga gis ku ñew yow diw yëm nga li xewa ñu ni lan la ñu ni diw da ni mu def ci internet bi dama bind diw rek mu genn ñoy bind diw tay nga bind sa bok ta xol yow demb ak tay li nga fi def sa digënté ak sa borom ci lu bon li nga fi def ci lu ñaaw ta bamé na ni sa kanam jigen kullu nafsin zaiqatul maut gis nga bo démé ci ben xew ni ñi filmé ni buñu paré buñ ko téggé wallahi ku fi togon yaag ci waga day extension ñoo tan jëw xamal na ni bass bi dina ni tek figalal figalal muni na nga xamni amma lisanu fa'lamanna bi annahu aghdabu a'da'ika moy non ci sa cieur yi sa lamign bi teye ko muni a'taakahu Allah muni lamign nak yalla da am lutax mu jox la ko daf ñu bëgg dimbali daf ñuy jangal li tax yalla jox ñu lamign yalla joxuñu lamiñ ngir wër nit joxuñu lamiñ ngir xass nit joxuñu lamiñ ngir kaawu jambu yalla daf ñoo jox lamiñ ngir li muy bëgg wax muni a'taakahu Allahu likay tuksira bihi tilawatal kitabi mukthira li tax ñu joxuñu lamiñ bi lamiñ ciir bi amna ñoo xamni outil bobu muy ngannaay jëfëdu kay bobu leen yalla jox bam leen ko joxé ba tay ji ñu top mosuñu seen liggéey tax yalla jox leen ko matu lu muy jariñ du daj
am nañu xamni bu len yalla joxe seen marto ba fi ñu tok dañu ci dara lu bax lamine bi la wax lamine a'taakahu Allah likay tuksira tilawatal kitab neena yalla dala jox lamine ngir lan nga barel ci jang tereb yalla bi muy alquranul karim am nañu xamni mom bismillah bi bon ko tegalon mënu ko lire wa ñooñu kon seen lamine mom li taxo ñu jox leen ko luñ ci def ta moona day cassette bu way kat bu bes bu genn legi ñetti fan ñu mën la ko répéter ba mu jeex gis nga bo leen waran jox 10000 jox leen 5000 no dañ lay waxe da nga dof fexé nañ ba xamlé ko mais biñu def fexé ngir xam mais ba ak sin dedet ta pourtant liñu la jox lamine bi dañ la ko jox nila ngir nga baril ci loy jang alquran mbok yi jang alquran yombuna fatihatul kitab alquran la budé mom rek nga man bis bu nek fexel ba jang ci djibbi yom wala lu ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin necha rek bu yagge touti yalla uppil la sa xol defal la ci bir falak mu yomb lol ngir nga man nga bolé ci falak continue bu yagge touti yalla ubbi sa xol bolé la ci qul huwallahu ahad modou dañ ko légui d'urgence yeah. Mo bëgg ñu jéggal ko ndank mu yoll la ko da muy ji ah. Ku nak xamna période biñu nek waaw ba ko rek comprendre nañ la jëjë kon tabarakallah yalla la yalla kartal yalla la yalla deugural yalla la yalla jappalé yow day njit yi war nañu xol ci yow man nañu sédé ni amna makaribul akhlaq alquran dañ ñoo jox lamine ngir ñu bareel ci jang alquran wa oustad ki xey suba julliwul tusna julliwul takusan ju waxtu yalla suñu borom yi amul benn waxtu buñ ci jullil yalla koku fan lay amé taw jang alquran na xam nga ni ki julli waxtu yi waxtu wu jot ngi jang alquran ndax gatt dina jang fatiha ak sar wala ben aya kon jang kat alquran yi bari nañ ta alquran yati yawm alqiyam shafi'an li ahli isna alquran ni ñu leen di def yeen tag katu yoonte bi ëlëk yawm alqiyam ñu doon tag yoonte bi dañuy xox seen baati ak wurusu marjan dañuy jël alquran def ko piccum tor mu mag genn sallu yi xop ko ak oru ak jama décoré ko ci la fi alquran di naaw di tim nit ñi alquran xam nga lolu rek yarna jang alquran buñu wacce jant bi ba yoor yi di xet kula upp bakkar mo la upp ñak nga gis kuy teum ci bir ñakam ni kuy sangu geej ndax bari bakkar yi ci aduna di tuub ko ba de nga gis ño xamni dañuy tok taxaw den nak yow seen yoor gi di xet ni ci ndi waña xel lolu jigen ñi xam nañ ko alquran dal di naaw
xol bop yi alquran nekkon sempilen ñom ci mbolo mi yobulen aljanna alquran nak mo wax la dara yi mom nga fexé ba doral ben don lu ci don ben bi way donal yi dess alhamdul mansur lay xam xam alquran boko bëgge dañ ni kun aliman ben aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun qarisa juroma ngi non ci alquran nekkal ñenti bu la ci neex waye ben bi bu ko dom nekkal ku jang kuy jang alquran wala nga jang ko ba pare yow dem diko jangale muy ñaan wala nga bëgg alquran diko deglu xam nga jamono ji ñu tollu ñom imam yi so démé ci jakkay ñu ngi firi alquran wa mais xam nga oustaz fi ngeen yi tay bo ñewon fi di ma lak ay nasaran ta xawma ci dara bo ma né kañu dem maray la sax bo ma tur ma top la luma ci xam dara waye da ngay dem ci jamono ji ñu tollu ku né am nga chance bu xam message bi la yalla jallalel ci alquran ndax oustaz yang koy firi ci télé yi diko firi ci radio yi diko firi ci jakkay ak jumaa yi wa ndax ñor na nit ñi ngir ñu dem jema geustu yalla lan lama wax non non aw muhibban moy bëgg gi aw mustami'an wala nga diko deglu mune la nak wala takun qamisa bu nek juromel bi moy kan ki jangul alquran jangalewul alquran degluwul alquran beggul alquran lan ci yalla musa alquran soxna bintu mi nga xamni yalla dafa dogal ñu nekkon ak mom fi daw negate soxna soosu boba mu ngi ci muju aduna aduna doyna wa a'mal ka annaka la tamutu abad wa wa'bud ka annaka tamutu qadad الموت ياتي بغته نغا لغي سي ادنا با ملي دو في جوغ واي ناك نغا جامو يالا با ملي سوبا غا في جوغي واي سخنا فات بنت والله دفنكو دي دا فاي نييو سي مبتال داو بي مي سول تني بي سخنا يي سول دي دورا نييو سي كوغ بي جوخه بوبام سي الاسلام جيبلو سي الاسلام دونت اندال نا كو واي دا فا نييو جيبلو سي مبولون ni and ak mbolo mi ni dama toxusi gaday extension lu ngeen dugg ci lu bax ma nga ca daw dama ko da ñew rek ma xamé daw daf do mbagante di jox ak di jangkat di bagante fi bama xamé ndekete ay waxto ko déssé ci daru dunya mu genn abdu ay oustaz xam nga luñ ko defal legi alquran lañ jang legi kamil yone ko bismi tay mom lañ ko dara jaar ta nak jangal nañ ko fi ay ikhlas legi may bala ñu ñew mo wax la dole mo wax na dara ci ikhlas bismillah bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad magal bu ko yalla magal motax yalla tudde ko suratul ikhlas moy selal tedd gu mu tedd mom l'ikhlas motax yalla diko wax suratul jamal dañ koy tuddé suratul jamal mom l'ikhlas mu'awwatatay muy muslay yalla dañ koy tuddé suratul ikhlas mu'awwazatayn moy falakh ak nas mu'awwazat moy l'ikhlas kasse dañ koy tuddé suratul samad ngay deg ci bir mun la allahu sama dañ koy tuddé suratul asas ndax leppam yalla la te yalla mo sos suratul ikhlas dañ koy tuddé suratul mani'a loy dak bëgg mu sori la li ci gëna gaaw ci alquran moy qul huwallahu ahad dañ koy tuddé suratul mudakkir moy sar bi nga xamni buñ la ko jangalé firil la ko
lepp yalla kep la lay fatali mom def la ma bari na ci sama classe ñoo xam tay lañ mu jëf bu sa dégg yenn tour yi man mi ngay ben tour dañ ko tuddé suratul nur l'ikhlas suratul nur sa bi lepp leer la lolu yépp ñu dajalé ko ñu ni la bo jangé l'ikhlas fekk yaangi commencé teud di nelaw so wëlbeutiko rek wëlbeutiko bo wëlbeutiko ci kaw lal bi malaika yi ni yalla jéggelal jëm ji jang suratul ikhlas xolal lool ci ikhlas qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad ñu wax la ni la képp ko xamni da nga fébar teud ci lal nga jang suratul ikhlas ben yoon bo faato ci tawat joju malaika yi duñ la sonal mukk ci bammel ben malaika amul sañ sañu fitna la ci bir bammel bo febarate rek jangal suratul ikhlas te di xaar yalla ben fatiha qul huwallahu ahad soko jange 11 fois yalla tabaxal la ben pale bir aljanna lol nekh du ko aljanna ni mu nekh rawat nga am fa pale bo xamni dañ ci bind sa tour te ikhlas daf koy maye qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga wé 20 nga ci jang am 20 sato yo xamni dañ la koy beral aljanna sa tour lañ cey bind sa dafa am ben sha'b buñ wax abu sharr boy jang ikhlas fi ci aduna malaika yi ni way kat yi gëna siiw ci aduna ba ñepp xam leen malaika yi non lañ lay xamé jibril alayhi salatu wassalam dafa tok ak yaronte bi alayhi salatu wassalam sen jibril tok sen abu zarra di ñew nele jibril dal ni abu zarra ngi nele di ñew yaronte bi ni ko yow manako fo xamé abu zarra mu ni ko ñun ñoo leen ko gëna xam ndax l'ikhlas qul huwallahu ahad kon li ni bëgg def fa dhakir inna dhikra tanfa'u al-mu'minin fatli ndax fatli day jariñ aji gëm dañuy bëgg def lo xamni wa awfu bil 'ahd inna al-'ahd kana mas'ula sun khadim ya mo non nañ dañ ci laal ci kolere yalla mo non nañ ko sam ndax ëlëk dañ koy laaj soxna fatki ne borom kërëm mo ngi nitto par samba wat ñoo ngi lay wax ni la yow day sa soxna la won soko gëreme ta mu samon bopam julli juromam genné amé alal bu mar bizab mu genné asaka wattu bopam ci kudul yow so amé sa ngeerum aljana lay dékké waye gis nañ kérok ci sa kanam duñu jëttu wo sa soxna dé waye ñu ngi lay wax ni la ñun dekkendo yi haqul jaar dafa am muy ak dekkendo ñu ngi lay sédé ni la jéppi wuñu soxna fat kiné fat bintu ba taxna li ñu koy fataliko wa quartier gaday ak station yépp ak soppé yépp ak xarit yépp ak dekkendo yépp ñoo def li ginnaw bi ñu jitalé kamil bi ak ñam gi diko fataliko soxna su tedd soxna dem ma ngi lay wax ni la yalla dina selal nit dugal ko ci bir nit ni ba rocc ko yobbu te duñ ko xam waye kenn nga ci nonu kon ma job ay ca ak seigne fall sawadu je wayu kene no sawadu xati dem fene daw no daw daw de dina ñew fof nak mom bobu la bëggoon tan ñu koy digal bu ko defé mbolo mi lima len waxone sank avant ñuy commencer man len dafa am ku bokkon ci ñun di nuyu seigne babakar lay bi tok seigne bi ñu lay nuyu bax seigne mansour lay bu joom ma lay nuyu di jox sa waccu way yalla dafa dogal ni nak mo sama soppé la te bu tay la koy tok te bi la koy so gis bari lu may dugg ay waxtanam leni dama koy def ci sama statut sax waaw bu ya mo gisee fi rek sama xol do sedd mag lay ziar bu baax sa wajuro nekkon na sama xarit bo bo nek tout tank
suma xey di liggey ba nga jang metti mi ngi dekk fi goru PAI sa bu may xey dam fay jaar tan ko ci pignaam nuyu ko bu ñaaram bu soga dem yalla xam nako ay ati at non la def ba ci nuyu bu mu ko nuyu la dem ba minen tek sam pap mu laaj ma sama way gir mo wax mu no sa pap kan mo na fi ñooñu mu ñu ziarante parce dañu dem nak ndeysal ñoom ñaar ñu xamanté dafa dem nak nekay mo xamanté won nañu yaa lolu mo tax mo la gisé rek sama xol da ci sét xawmu won sax mo sama jur légui la ko dégg fi rek kon mag li nuyu di la ziar bu baax da wacce sa wacce way sans mag li nuyu contane na bu baax baax xam nga ciofel yalla mo ko def ci doom adam léegi damay rom fi sumay xey lay rom fi dili gis bobu xamuma ne sax xamanta won da ak soxna ci ñu rom bi nuyu yitte bi ngi ci def yeg yeg bi ma sha Allah nit boko yegge rek da koy xam on yow sama soppé nga yalla yalla sama la bopam yalla ar la li nga fi wax dar si ngi joxe amna solo trop contane nañ ci yalla na ci yalla contane yalla la xam xam wétali yalla yalla fayal bu ci barké ko wéru koor bi du nuyu suñu wayjur fi joge legi soxna asi mo yalla dafa def ñu jaxso ci lu bare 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 ba suñu conférence lu ñan def fureen di rek ndéssaan mom lañ ko présenté mo fa ñëwoon ah di sant wa quartier bi baaxa baax di sant ñepp di leen gëreum di sant sama yaay ciane ma ngi koy sant bu baax ma ngi koy ñaanal yalla ndax dañu ñëw fi rek mu uuf duuf wa jël ñu def ñu comme domam lepp muy xewle rek boole ñu ci sama yaay Oumou Kamar ño bokkon dekk fele geedji way o quartier Aliou Ngueye ñu ñoo fekk ci ko fi ñom Cheikh Tidiane Fay yépp sama rek la ñom Assan ñoo juddondo ci quartier ba ñoo yarondo ñoo magando ñu ay nit ñu baax ñu yalla baaxal di sant nak wa gox bi yépp di contante li ngeen hommage bi ngeen rendu soxna ci ñu di sant yalla bu baax comme ni ko waxe lool li ngi rek li mu reey la ci ñun yalla xam nako te bi amna yenen conférence yo xamantene ñu koy préparé ci koor gi yu bari lu mat ñetti conférence wallahi lazim lool ci mbaxam la ndax ci lool lañ ko yor ci la mag ci la judd ci la mag ci lañ ko nampatal ku ñu gëreem la nak yag na ko waxte li xewul kër bi ko tege diko julé néna train bi taxul mu koy gëreem te ay mbokam xam nañ ko samay mbokk xam nañ ko samay wayju xam nañ fepp samay mbokk nek rek fexena ba nemeku le wallahi la liko dalé bu luga tiwaw luga ndar ba walo ñepp xam ñi nek mbak ñi nek touba amul fu sama mbokk mek rek te fexul ba jokkonante gi won ci xeyo ay teral amul ben njabot abbas bo xamne xamul te wéru koor du jot mu yëkëti ay teranga yonne len lool ci mbaxam la so bu lo nek do ko def deggal ma top sama wa bay sama tel duma neex neex na suma solo sax bu luñ xamal won video suma solo fuma solo bay genn day fecc damay feccer damay may xaliss lool bo bugul nek do ko def koku bu mel non boko nek ak mom kero dama magam dafa ñew fekk yaayam ñu koy defal anniversaire ñuy ma ay wa kër yëpp tok mani magam mom moy secrétaire général bu Lawrence ñu koy mu duggé manako yow lay liggéeyal mais salaire bi nga koy fay sanni ko ci alam du ko delos ci biir kër gi ci njabot gi duma xaar ci dara suma ñëw mané def na nangam manako waaw lolu mo non la ci baña fekk te nga xaru bu ñëw wala bala moy def dara fo mo taggo na man nangam ak sangam mais bu xamé ni li urgence la duma ci xaar alam du ko bolé doomu adam lepp lu am da koy joxe fi ñu dëkk di bañ fi dëkke ba ni mi génné daw aduna amul bës bu muy toggu rek té dul ñepp lay tibal ba ci tayere borom sareel yek ñi nekk fa kenkere tout le monde ñepp ci mom lañu añi lolu mbaxal yalla ko ko sédde ku ñu gëreem la nak wa té du amul gëreem mu gis tan waaw yalla bi am mëna fay doomu adama la xamni yalla moko gëna bax yalla nako yalla fayal abopam xamna lolu tax yalla jël ko ci biir wëru koor ndax biñu kërok biñ ma koy may dañu japp bës bu ñu ko may mi sama son japp ñett bës wor ko santé ko yalla motax kërok bu mu gënné aduna ci wëru koor dama delu santat yalla don da sama xol yëngu won na mais dama delu santat yalla ni alhamdullilah rabbil alamin ndax li sante yalla ndax yalla dañu façon kolere mak mom ñu façon kolere japp ñett bës wor ko santé ko yalla ko yalla jëlé ci wër wër koor mu liggéey liggéey bu liggéey bi bu gatt bi ba dem liggéey bu am solo bu ko gis naw ko lool sante yalla la
yalla nako yalla fayal bopam ci barke yent yalla mo ndax yalla du wedd bop du wax di wedd bopam yalla lu mu wax rek da na ko def yalla mi am pay yalla nako yalla fay te barke lay njabotam ñi ay doom lañ te inshallah mom teñal na len mom buñu gorgolo tut rek dañu réussir da sen yaay liggéey nako kon ñu ngi len di sant bu baax di len gëreum di len jaajeufal di xamne tank yalla mu ñuy bay ci bir quartier bi inshallah lepp lu ngeen xewle ñu yek dañ ko bokk ak yeen ba mu jeex tak ci kaddu yalla ma ngi sant sama rakki ma andal ak ay rakam mom ak sama xarit Moussa Geymele sama xarit la mu tam tag ko yonenti bi la mom no andu ñum ci Nassar Mansour ñom ko ñum masaw ñep ngay and kon ñu ngi sant yalla baax di julli ci yonenti bi wa assalamu alaykum wa rahmatullah jere ngeen jeef di nuyu Seigne Babacar Lay bi tok Seigne bi ñu ngi lay nuyu baax Seigne Mansour Lay juum ma lay nuyu di jox sama ci way yalla dafa dogal ni nak mo sama soppé la te tay la koy togi te la koy so gis bari lu may dugg ay waxtanam leni dama koy def ci sama statut sax waaw bu yalla mo gisee fi rek sama xol do set mag lay ziar bu baax sa wajuro nekkon na sama xarit bo bu nek tout tank sama xey di liggey ba ngi jang metti bo mi ngi dekk fi boru PAI sa bu may xey dam fay jaar ko ci pinaaw nuyu ko bu ñaaram soga dem yalla xamna ko ay ati at non la def ba ci nuyu bu mu ko nuyu la dem ba minen tek sam pap mu laaj ma sama wajur mo wax mu no sa pap kan mo na fi ñooñu mu ñu ziarante parce que dañu dem rek ndeysal ñom ñaar ñu xamanté dafa dem rek ndekay mu xamanté won nañu yaa lolu mo tax mo la gisee rek sama xol da ci set xamu won sax mo sa wajur legi la ko degg fi rek kon mag li nuyu di la ziar bu baax da wacce sa wajju way sans mang lay nuy contane na baakha baax xam nga ciofel yalla moko def ci doomu adama legui damay rom fi sumay xey lay rom fi dili gis bo xamawon ni sax xamanta won dak soxna ci ñu rom bi nuy yitte bi ngi ci def yeg yeg bi ma sha Allah nit boko yegge rek da koy xam on yow sama soppe yalla yalla sama la bopam yalla ar la li nga fi wax dar si ngi joxe amna solo trop contane nañ ci yalla na ci yalla contane yalla la xam xam wetali yalla yalla fayal bu ci barke ko wëru koor bi du nuyu suñu wëjëru fi jogi legi soxna asi mo yalla dafa def ñu jaxso ci lu bare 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 ba suñu conférence lu ñan def fu di rek ndeessan mom lañ ko président mo fa ñewon ah di sant wa quartier bi baaxa baax di sant ñepp di leen gëreem di sant sama yaay ciane ma ngoy sant bu baax ma ngoy ñaanal yalla ndax dañu ñew fi rek mu uuf uuf wa jël ñu def ñu comme domam lepp muy xewle rek bo la ñu ci sama yaay Oumou Kamar ñoo bokkon dekk fele geejju way o quartier Aliou Ngey ñu ñoo fekk ci ko fi ñom Cheikh Tidiane Fay yépp sama rek la ñom Assane ñoo juddon do ci quartier ba ñoo yaron do ñoo magando ñu ay nit ñu baax ñu yalla baaxal di sant nak wa gox bi yépp di contane ci li ngeen hommage bi ngeen rendu soxna ci ñu ci sant yalla bu baax comme ni ko waxe lolou ni rek leeru reey la ci ñun yalla xam na ko te bi amna yeneen conférence yu xam tam ñu koy paré ci koor gi yu bari lu mat ñetti conférence wallahi lazim lolou ci mbaxam la ndax ci lolou lañ ko yor ci la mag ci lu judd ci la mag ci lañ ko nampatal ku ñu gëreem la nak yag na ko waxte li xewul kër bi ko tege diko julé néna train bi taxul mu koy gëreem ay mbokam xam nañ ko samay mbokk xam nañ ko samay wayju xam nañ fepp sama mbokk nek rek fexena ba nemeku le wallahi la liko dalé bu luga tiwaw luga ndar ba walo ñepp xam ñi nek mbak ñi nek Touba amul fu sama mbokk mek rek te fexul ba jokkolante ngi won ci xeyo internet amul benn jëmul suñu Abbas bo xamne xamul te wéru koor du jot mu yëkëti ay tiranga yonne len lool ci mbaxam la so buglo nit ko doko def deggal ma top sama wa bay sama tel duma neex neex na suma solo sax bu luñ xamal won video suma solo fuma solo bay genn day fecc damay feccal damay may xaliss lol bo bugul nit ko doko def koku bu mel nonu boko nek ak mom kero dama magam dafa ñew fekk yaayam ñu koy defal anniversaire ñuy ma ay wa kër yëpp tok mani magam mom moy secrétaire général bu Lawrence ñu koy mu duggé manako yow lay liggeyal mais salaire bi nga koy fay sanni ko ci alu du ko delos ci bir kër gi ci njabot gi
duma xaar sax ci dara suma ñëw mëna def na nangam man nga waaw lolu mënon la ci baña fekk da nga xaru mu ñëw wala bala moy def dara fo mu taggo na man nangam ak sangam mais bu xamé ni li urgence la duma ci xaar alalam duko bol ak doomu adam lepp lu am da koy joxe fi ñu dëkk di bañ fi dëkke ba ñu mi génné daw aduna amul bës bu muy toggu rek té dul ñepp lay timbal ba ci tayer yi borom sareel yi ñi nekk fo kenkeer yi tout le monde ñepp ci mom lañu añi lolu mbaxal yalla ko ko sédde ku ñu gëreem na wax té du amul gëreem mu ngistal waaw yalla mi am mëna fay doomu arama la xamni yalla moko gëna bax yalla nako yalla fayal abopam xamna lolu tax yalla jël ko ci biir wéru koor ndax biñu kërok biñ makoy may dañu japp bës bu ñu ko may mi sama son japp ñett bës wor ko santé ko yalla motax kërok bu mu gënné aduna ci wéru koor dama déllu santat yalla don da sama xol yëngu won mais dama déllu santat yalla ni alhamdullilah rabbil alamin ndax li sante yalla ndax yalla dañu façon kolere mak mom ñu façon kolere japp ñett bës wor ko santé ko yalla ko yalla jëlé ci wër wër koor mu liggéey liggéey bu liggéey bi bu gatt bi ba dem liggéey bu am solo bu ku gis nawko lool sante yalla la yalla nako yalla fayal bopam amin amin ci barke yonent yalla mo ndax yalla du wëdd bop du wax di wëdd bopam yalla lu mu wax rek da na ko def yalla mi am pay yalla nako yalla fay te barke lay njabotam ñi ay doom lañ te inshallah mom teñal na len buñu gorgolo tut rek dañu réussir da seen yaay liggéey nako kon ñu ngi leen di sante bu baax di leen gëreem di leen jaajeufal di xamne tank yalla mu ngi baye ci bir quartier bi inshallah lepp lu ngeen xewle ñu yek dañ ko bokk ak yeen ba mu jeex tak ci katun yalla ma ngi sante sama rakki ma andal ak ay rakam mom ak sama xarit Musa Gueye Male sama xarit la mu tam tag katu yonante bi la mom no ande ñum cene sar mansour ñom ko ñum ma saw jep ñi and kon ñu ngi sante yalla baax di julli ci yonante bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi mun ma kuma dina ko indal nit nak bo dem yobale say mbokk wati nga bo gesso giso say mbokk war nga tit kon fa tabarakallah damay ñaan serigne mansour nga ñew soxna jayna ba yow soxna khadi nga ñew taxaw ñu joxe li nga xamanteni moy carte hommage serigne khadi mi wa xara fa serigne khadi mi fatte ka bon fatte de rek kay waral li ta bew budu ko nak fatte de ken dutu rew ak bew fatte ka bon fatte de rek kay waral li ta bew budu ko nak fatte de ken dutu rew ak bew budu ko nak fatte de ken dutu am lu ko saf nit do tu am lu ko so fit de waral ku ne sew ko xamni xam na ni de ga di ñew ta faaw mu ñew ne nem rek ko war ti jema daw yefi ndaw tubu moy ak yaru mo war kep ko meuna gis ndax de ga gi dak de jot ñep ken du ko raw lof mat la ti so lu dul moy yalla gi juru ay leuf mat la bëgg lu dul juk dong gi juru yew lo wër wërit wop bis lo tedd tedd torox lo man mani télé bis lo wax waxit né selaw lo sant sant né mbass lo maré maré né cham lo jaglu jaglu tawat aduna yi yew ci yow bul bëgg nak lu fa nekkul ndax bëgg loola dey du mbir aduna keur gu lay dox jëm ci keur ga ci kaw Allahu Akbar.
bëgg moy ñu dellu ci wat tuuti rek ci thème bi xamna ni daldi wacc kaddu yi da xaren bëgg nañu suñu sang bi lay maxtar ñu dégg kaddu lay maxtar ren mom ñu bëgg ñu dégg kaddu gi barké lo umati busra wotani khat khasak la wa samsadi wal qamar mbolo bi ne ñep ni ñu magal ma bi man su ciow lay kuy sanjay te di ko bolé ak sabari yow la no andal nga jaamu yalla te gam am li ma mo lay bi ne do ko do la ko me di Abdullah itu sampai
mono jangal wat ci mo bi xamnillahi jami'an wala tafarraqu mo takkel ko dem amna fa ci bo demé ci baye abdullahi sokna jaara tudé nako do baye abdullahi ciow abdullahi la tudé nako do baye abdullahi ciow sir mansour mi to ko la do pe do ana soppi baye abdullahi ciow foto fu dem dinañu fexé ba ñëpp contane motax dama bëgg ñëpp naan burki nan nan la burki nan nan la burki nan nan la wado wado ba gi ñu burki nan nan ana soppi ni soppa ba gër lo xo ay way ana soppi ni soppa ba gër lo xo wado wado be ci ñu burki nan nan la burki nan nan la di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yalla wëru ko wi ñu nek yalla nan ko yalla nangul yalla bu mu doon sunu mu jëntal ko lepp lu ñu ci joom yalla nan ko yalla jéggal sang bi ne ma ngi nuyu di ziar kilifa yu tedd yi ma fi fekk serigne bi jeureu defati waxtan wi amna solo te itam jele nañ ci leçon yu bari ni mala ko waxe sank rek tok di len deglu daf may gënal lol ak tok di deglu tag kadu yonenti sallallahu alaihi wasallam ma ngi wax nan li tax ma don bañ kaddu gi ci daara dem dafa am lu ñu yéré su ngeen demé ci geew ñu invité len am ko waxtaan ba paré bu len waxtaan ci kaw waye nak dama fi dëkk ak samay kilifa ci koñ bi lu luma ñaan rek dina lu ko nangu di ñaan yalla rek bepp kaddu bu ñu fi yëkëti yalla nak doon luy jëriñ ñu ngi ubbe suñu kaddu di ñaanal soxna suñu doon ñaanal sank ne ma ngi fatalibu daw ni nga ko waxe ni mu ragne ko won ci mbolo mi waye kep ku baax ba fekk yalla di nga xam ni yalla la gëna baax ñu déglu rek tuuti sëriñ bi jottal kaddu ci am damaay wax ni sang bi ne damaay wax ni kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk ci ñun amna ku la jégué won lool amna ku la jégué won lool té tay sori na la imam imam kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk ci ñun amna ku la jégué won amna ku la jégué won lool tay sori na té tay sori na la xam nga fa mu ne xam nga fa mu ne leer na la ni dootu la fekk si yow kay ya koy xala fekki yalla na yeex may wax itam ni may wax itam ni kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk ci ñun na jël 30 secondes rek na jël 30 secondes rek xalaat benn nit xalaat benn nit buy dund buy dund bu ko jégué lool amna kuy dund amna kuy dund ku len jégué lool ku len jégué lool te su gennon aduna tay te su gennon aduna tay gen khatarayu eske wala amul wala amul damay wax ni sang bi ne damay wax ni kenn ku nek ci ñun kenn ku nek ci ñun amna ko xalaat amna ko xalaat mo xam way jur mo xam way jur la lan
wala dom la wala soxna la wala borom keur la wala xarit la bo xamni bu gennon aduna tay kenn dula tay comme ko kokku mi ngi dundu teye ko te yalla tax parce que nit ni nañu teyenté te yalla tax ñepp ngi and né ñepp ngi and ñepp ngi and waye waronte bi bari na soufenté bi bari soufenté soufelenté bi bari na yakanté bi bari na yakanté bi bari na te yang yak ko xamni su gennon aduna rang bi ngay taxaw ñulen di jaalé famay taxaw suñu yëkëté jaxal jox la ngir jëm jojju nga lek ko te yang ko yak tay yene woko jam ñun ñi dund motax ñun ñi dund ku nekk na xol sa morom jappé sa morom ni sa bop damay wax ni sanga bëne damay wax ni xam nga luñu solo ñun ñepp dafa am ñaari wax yu nekk ci laxdari yu te mu doon seut ci suñu dund la yatlubu rida al makhluqin bi sukti Allah wala bi sukti al khaliqin khaliq bayilen di ut ngeureumal nit ñi bay merlo yalla est-ce que ut lu neex nit mu jaral la yalla di la mere kenn na jara ko ngen bal ma ci exemple bi surtout ci jamono ji ci politique wéru sel wi wéru tedd wi nga xamni mo waron doon suñu actualité ko dajel nga xol ci mom di gis koor ngay noy di sentir koor ngay deglu di sentir koor waye tay actualité bi malgré nous politique la yalla nañu ko yalla djegal yalla nañu ko yalla djegal bu ken top yalla ci bopam mo wax ni wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wa in kanu mu'minin fofu la problème bi nek yalla neena man ma mérité man yalla ak sama sang bi ngeen sakku suñu ngeureum est-ce que ki lay votel bis buy fallu est-ce que ding ko fekke ki ngay votel mën na baña gagné mën na baña don señ jitt wa yalla demb tay ëlëk yowmal qiyam moy don señ jitt sam na waxtar jëw jëf la ta'ata li makhluqin la ta'ata li makhluqin fi makhshiyati al-qaliq bu len top nit muk di won yalla ginnaw nan ko bayyi xel te nak nañu dal li nga don waxtane imam awza'i da don war fu mu dekk mën na né location kër gumu loye la doon wër wala kër gumu jënd ci nima len ko mëna misalé mu ñew ci courtier bi wala ci agence bi né ko kër la bëgg xam nga ñom so len laajé dinañ la laaj ay critères ndax chambre deux chambres salon nga bëgg wala trois chambres salon wala villa nga bëgg imam awza'i nek man awma problème keur gi nu mu mel xam nga samay choix ci lan la jëm samay dekkendo man dal ay dekkendo yu dul jëw la bëgg ay dekkendo yu soxorul la bëgg
ay dekkendo yo iñaanul la bëgg ku ci bi na tek di xalaat ba ci yak mune imam kay mo and ak imam imam defene keur la koy won ku ci bi yobbu ko ba ci armenia ne ko dekkendo yi ngay wul ñoo ngi ni teud na nem lolu sunu gatché la kat dekkendo budul jew bu soxor bu iñaanul mu dem barar ñukay séti ci armeria sunu gatché la sama gatché la man mansour lay nañu gëna defal wat té dal famay wacce waji dafa am malade malade bi sonu lol mu yobbu ko hopital malade bi sonu lol ñu war ko opéré malade bi sonu lol ñu war ko opéré mais médecin bi wara opéré nekku fi waji mer xam nga so yoré malade rek ni ngay jaxé soyé ñu ne ko médecin bi accès gul ñu ngi ci yoon wi waji di jabanté mer di mel di xass médecin nan ni lañu mel rek xam nga ku jaxlé rek dañoo sof way muy jabanté rek ndax jaxlé way ñi dañoo sof way jéki sa rek médecin bi aksi ak ñek bi da nga nan médecin bi comme ku defé won sport waye mu rombu waji nuyu ko waji talu ko fay ndax da ko méré ni ngeen di def ni ñi yor malade ngeen di taxawal waxtu wi médecin bi tontu ko mu dugg opéré malade bi yalla def ci ndimbal malade bi tané médecin bi génn ñew di wax ak waji waji xawam kersa tuti nekata médecin bi xamal tax mu yéxe ñew soxna mo génna aduna allahu akbar le temps que ñukay défar diko waja denc ñune ko amna kuy waja faatu té dañ ko wara opéré xarul enterrement bi mune gaay dentel len ma sama soxna eskay ma dem sowé di kélé motax nit ki day dal nit ki da fay dal gaawu sisi baful gaawu sisi baful mbokk yi ma ngi jéggalu ci kaddu yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dara def la baktar li la doon xaar ci yow di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yalla wëru koor wi ñu nek yalla nan ko yalla nangul yalla bu mu doon sunu mu jëntalu koor lepp lu ñu ci joom yalla nañ ko yalla jéggal sang bi ne ma ngi nuyu di ziar kilifa yu tedd yi ma fi fekk serigne bi jëlé defati waxtan wi amna solo te itam jëlé nañ ci leçon yu bari ni ma la ko waxé sank rek tok di leen déglu daf may gënal lool ak tok di déglu tag kadu yonenti sallallahu alaihi wasallam ma ngi wax nan li tax ma don bañ kaddu gi ca daara de dafa am lu ñu yéré su ngeen demé ci geew ñu invité len am ko waxtaan ba paré bu len waxtaan ci kaw waye nak dama fi dëkk ak sama kilifa ci koñ bi lu ma ñaan rek dina lu ko nangu di ñaan yalla rek bepp kaddu bu nu fi yëkëti yalla na doon luy jariñ ñu ngi ubbé suñu kaddu di ñaanal soxna suñu doon ñaanal sank ne ma ngi fatalikou daw ni nga ko waxé ni mu rañé ko won ci mbolo mi waye kep ku bax ba fekk yalla di nga xamni yalla la gëna bax ok ñu dégg lu rek tuuti serigne bi jottal kaddu ci am
damay wax ni sang bi ne damay wax ni kenn ku nek ci ñun amna kula jégué won lool amna kula jégué won lool té tay sori na la imam imam kenn ku nek ci ñun kenn ku nek ci ñun amna kula jégué won lool té tay sori na la xam nga fa mu ne xam nga fa mu ne leer na la ni dootu la fekk ci yow kay ya koy xala fekki yal na yeex may wax itam ni kenn ku nek ci ñun na jël 30 secondes rek na jël 30 secondes rek xalaat benn nit buy dund bu ko jégué lool amna kuy dund ku leen jégué lool te su gennon aduna tay ngeen xataray eske wala amul dama wax ni sang bi ne dama wax ni kenn ku nek ci ñun amna ko xalaat mo xam way jur la wala dom la wala soxna la wala borom keur la wala xarit la bo xamni gennon aduna tay kenn dula tey kom ko kokku mi ngi dund teye ko te yalla tax nit ñi nañu teyenté te yalla tax ñepp ngi and né ñepp ngi and waye waronté bi bari soufenté bi bari soufenté soufelenté bi bari na yakanté bi bari yakanté bi bari na te ya nga yak ko xamni su gennon aduna rang bi ngay taxaw ñu leen di jaar famay taxaw suñu yëkëté jaxal joxla ngir jëm mu jojju nga lekk ko te yang ko yak te yene woko jam motax ñun ñi dund ku nekk na xol sa morom jappé sa morom ni sa bop damay wax ni sang bi ne damay wax ni xam nga lu ñu solo ñun ñepp dafa am ñaari wax yu nekk ci lakhdari yu te mu doon seuk ci suñu dund la yatlubu rida al makhluqina bi suqtillah wala bi suqtil khaliqin khaliq bayilen di ut ngeureumal nit ñi bay merlo yalla ut lu neex nit mu jaral la yalla dila mere kenn la jaroko ngen bal ma ci exemple surtout ci jamono ji ci politique weru sel wi weru tedd wi nga xamni mo waron don suñu actualité ko dajel nga xol ci mom di gis koor ngay noy di sentir koor ngay deglu di sentir koor waye tay actualité bi malgré nous politique la yalla nañu ko yalla djegal bu ken top yalla ci bopam mo wax ni wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wa in kanu mu'minin fofu la problème bi nek yalla neena man ma mérité man yalla ak sama sang bi ngeen sakku sunu ngeureum ki lay votel bis buy falu est ce que ding ko fekke ki ngay votel mën na baña gagné mën na baña don sunjit waye yalla demb tay ëlëk yowmal qiyam moy don sunjit la ta'ata li makhluqin
fi marsiyati al khaliq bu len top nit mukk di won yalla ginnaw nan ko bayyi xel te nak nañu dal li nga non waxtane imam awza'i da don wor fumu dekk mën na né location da don wër kër gu mu luyé la don wër wala kër gu mu jënd ci ni ma len ko mëna misalé mu ñëw ci courtier bi wala ci agence bi né ko kër la bëgg xam nga ñom so len laajé dina la laaj ay critères ndax chambre deux chambre salon nga bëgg wala trois chambre salon wala villa nga bëgg imam awza'i nekaman awmo problème kër gi nu mu mel xam nga sama choix ci lan la jëm sama dekkendo man dal ay dekkendo yudul jëw la bëgg ay dekkendo yu soxorul la bëgg ay dekkendo yu iñaanul la bëgg courtier bi na tek di xalaat ba ci yak mo ne imam kay mo and ak imam imam defeni kër la koy won courtier bi yobbu ko ba ci armenia ne ko dekkendo yi ngay won ñoo ngi ni teud ne nem lolu sunu gatché la kat dekkendo budul jew bu soxorul bu iñaanul mu dem barar ñukay séti ci armélia sunu gatché la sama gatché la man mansour lay nañu gëna défar waat té dal samay wacce samay wacce waji dafa am malade dafa am malade malade bi sonu lol mu yobbu ko hopital malade bi sonu lol ñu war ko opéré malade bi sonu lol ñu war ko opéré mais médecin bi wara opéré waye médecin bi wara opéré waji mer xam nga soyoré malade rek ni ngay jaxaso ñu ne ko médecin bi accégul ñu ngi ci yoon bi di jabanté waji di jabanté mer di mel di xass médecin di xass médecin nan ni lañu mel nan ni lañu mel rek xam nga ku jaxlé rek dañu sof way muy jabanté rek ndax jaxlé way ñi dañu sof way jéki sa rek médecin bi aksi ak ñek bi da nga nan médecin bi comme ko défé won sport mais mu romb waji waye mu romb waji nuyu ko waji talu ko fay ndax da ko méré ni ngeen di def ni ñi yor malade ngeen di taxawal taxawalu ba waxtu wi médecin bi tontu ko mu dugg opéré malade bi yalla def ci ndimbal malade bi tané médecin bi génn ñew di wax ak waji waji xawam kersa tuddi lekete médecin bi xamul tax mu yexé ñew soxna mo génna aduna allahu akbar le temps que ñukay défar diko wajé denc ñu né ko amna kuy wajé faatu té dañ ko wara opéré xarul enterrement bi mu né gaay téntel len ma sama soxna est ce que ma dem sowé di kélé motax nit ki day dal nit ki da fay dal gaaw jugé baaxul gaaw jugé baaxul mbokk yi ma ngi jéggul ci cadeau yi assalamu alaykum warahmatullah ta'ala wa barakatuh jerejef la maktar li la don xaar ci yow dañ ko ay kaalu serigne sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yalla wëru koor wi ñu nek yalla nan ko yalla nangul yalla bu mu doon sunu mu jëntalu koor lepp lu ñu ci joom yalla nañ ko yalla jéggal sang bi ne ma ngi nuyu di ziar kilifa yu tedd yi ma fi fekk serigne bi jëre defati waxtaan wi am na solo te itam jëlé nañ ci leçon yu bari ni ma la ko waxe sank rek tok di leen deglu
daf may gënal lool ak tok di deglu tag kadu yoonenti sallallahu alayhi wasallam ma ngi wax nan li tax ma doon bañ kaddu gi ca daara de dafa am lu ñu yéré su ngeen démé ci geew ñu invité len am ko waxtaan ba paré bu len waxtaan ci kaw waye nak dama fi dëkk ak sama kilifa ci koñ bi luñu ma ñaan rek dina lu ko nangu di ñaan yalla rek bepp kaddu buñu fi yëkëti yalla na doon luy jariñ ñu ngi ubbé suñu kaddu di ñaanal soxna suñu doon ñaanal sank ne ma ngi fatalikou daw ni nga ko xé ni mu rañé ko won ci mbolo mi waye képp ku baax ba fekk yalla di nga xam ni yalla la gëna baax ok ñu déglu rek touti sëriñ bi jottal cadeau inshallah damay wax ni sang bi né damay wax ni kenn ku nekk ci ñun kula jégué won lool amna kula jégué won lool té tay sori na la imam kenn ku nekk ci ñun amna kula jégué won lool té tay sori na la xam nga famu né lér na la ni dootula fekk ci yow kay ya koy xala fekki yalla na yeex may wax itam ni kenn ku nek ci ñun na jël 30 secondes rek xalaat benn nit buy dund bu ko jégué lool amna kuy dund ku leen jégué lool te su gennon aduna tay ngeen xataraayu wala amul damay wax ni sang bi ne damay wax ni kenn ku nek ci ñun amna ko xalaat mo xam way jur la wala dom la wala soxna la wala borom kër la wala xarit la bo xamni gennon aduna tay kenn dula tay comme ko kokku mi ngi dund teye ko te yalla tax nit ñi nañu teyenté te yalla tax ñepp ngi and ay waronte bi bari soufenté bi bari soufelenté bi bari na yakanté bi bari te ya nga yak ko xamni su gennon aduna rang bi ngay taxaw ñu leen di jaar famay taxaw suñu yëkëté jaxal jox la ngir jëm joodu nga lekk ko te ya nga ko yak te tay yene woko jam ñun ñi dund motax ñun ñi dund ku nekk na xol sa morom jappé sa morom ni sa bop damay wax ni sang bi ne damay wax ni xam nga lu ñu sonal ñun ñepp dafa am ñaari wax yu nekk ci laxdari yu te mu doon seuk ci suñu dund la yatlubu rida al makhluqina bi sukti llah wala bi sukti al khaliqin khaliq bayilen di ut ngeureumal nit ñi bay merlo yalla ut lu neex nit mu jaral la yalla di la mere kenn la jaroko ngen bal ma ci exemple bi surtout ci jamono ji ci politique wéru sel wi wéru tedd wi nga
xamni mo waron don suñu actualité nga xamni mo waron don suñu actualité ko dadel nga xol ci mom di gis koor ngay noy di sentir koor ngay deglu di sentir koor waye tay actualité bi malgré nous politique politique la yalla nañu ko yalla djegal yalla nañu ko yalla djegal bu ken top bu ken top yalla ci bop yalla ci bopam mo wax ni wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wa in kanu mu'minin fofu la problème bi nek yalla neena man ma mérité man yalla neena man ma mérité man yalla ak sama sang bi ngeen sakku sunu ngeureum est ce ki lay voter bis buy fallu est ce ding ko fekke ki ngay voter mën na baña gagné mën na baña don seññit wa yalla dem tay ëlëk yowmal qiyam moy don seññit sam na waxtar jëre jëf ma sha Allah la ta'ati li makhluqin la ta'ati li makhluqin fi makhshiyati al-khaliq bu len top nit muk di won yalla ginnaw nan ko bayyi xel te nak nañu dal li nga don waxtane imam awza'i imam awza'i da don wor fu mu dekk mën na né location da doon wër kër gu mu loye la doon wër wala kër gu mu jënd ci nima len ko mëna misalé mu ñëw ci courtier bi wala ci agence bi né ko kër la bëgg xam nga ñom so len laajé dina la laaj ay critères ndax chambre deux chambres salon nga bëgg wala trois chambres salon wala villa nga bëgg Imam Awza'i Imam Awza'i nek man awmo problème keur gi nu mu mel xam nga sama choix ci lan la jëm sama dekkendo man dal ay dekkendo yu dul jëw la bëgg ay dekkendo yu soxorul la bëgg ay dekkendo yu iñaanul la bëgg courtier bi na tek di xalaat ba ci yak mune imam kay mo and ak imam imam defeni keur la koy won courtier bi yobbu ko ba ci armenia ne ko dekkendo yi ngay won ñogi ni teud na nem lolu sunu gatché la kat dekkendo budul jëw bu soxorul bu iñaanul mu dem barar ñukay séti ci armélia sunu gatché la sama gatché la man mansour lay dañu gëna défar waat té dal famay wacce waji dafa am malaat malade bi sonu lol mu yobbu ko hopital malade bi sonu lol ñu war ko opéré malade bi sonu lol ñu war ko opéré médecin bi wara opéré waye médecin bi wara opéré nek ko fi waji mer waji mer xam nga so yoré malade rek ni ngay jaxaso ñu ne ko médecin bi accéssible ñu ne ko médecin bi accéssible ñi ngi ci yoon bi di jabanté waji di jabanté mer di mel di xass médecin yi nan ni lañu mel rek xam nga ku jaxlé rek dañoo sof way muy jabanté rek ndax jaxlé way ñi dañoo sof way jéki sa rek médecin bi aksi ak ñek bi da nga nan médecin bi comme ko defewon sport waye mu rombu waji nuyu ko waji talu ko fay ndax da ko melé ni ngeen di def ni ñi yor malade ngeen di taxawal waxtu wi médecin bi tontu ko mu dugg opérer malade bi yalla def ci ndimbal malade bi tane médecin bi génn ñew di wax ak waji waji xawam kersa tuti legata médecin bi xamul tax mu yexé ñew soxna mo génna aduna allahu akbar
le temps que ñukay défar diko wajé denc ñuléko amna kuy wajé faatu té dañ ko wara opéré xarul enterrement bi mune gaay téntel len ma sama soxna est ce que ma dem sauver di kélé motax nit ki day dal nit ki da fay dal gaaw jugé baful gaaw jugé baful mbokk yi ma ngi jéggalu ci cadeau yi assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh dara def lay baxtar li la doon xaar ci yow neena mi ngi nuyu wa gadda yeb di len ñaanal jamm di len wax taxaway bi rafet na lol ma sha Allah neena bo gisee mu jël fi kaddu dara def fay def kontan dara def neena bu fi deme ba am fi jeur du fi jeuf kaddu neena xadim nak mi moko jox neena papa tam mi ñew top ak ñom seyna bu ndiay ak ñom neena ak ñep neena bu ñu jité lepp niko yow yaay jitu neena du ci mëna waxam du ci jël alalam diko ci def dama ñew fekk fi xadim ño adan and ak nam ci yalla juma mi yalla su sedd ci kawam lol domam ñi ñu mam gor mi ñew teel bu ko joxam mu joxoko dim joxon juma mu joxoko ba mat sekk amul len luñu def wala luñu waxtan du duñu wax amul len luñu wax wala luñu def te ñew joxoko ba ñi lijeenti tamit xadim mi ne fi di dem damay bolé jabaram ba mom mu dem luñu lijeenti bu ñewé bala mo te di dem ba ñi lijeenti xadim mi nek fa bala mo dem da koy bolé soxna fu mu dem and ak ñom luñu lijeenti ñu lijeenti ko toge ba ñi may def fi dara yalla ak ñom kon buñu toge fi bañu ko fi def dara yalla ak ñom ñi ñom ba neena ba ci mer kamara ba ci mer jallo mer tolo may ñat ñati joge ba abix ñew ñaanal ñepp jamm ak soxna anta may bu baax di lajal tank di adiy rek ñu dund ba tante bi gëna atu bu baax ba baax ma ñu rek wër ra mi ngi ñaanal ñepp dara def gey waaw bu ngeen gisee nak ma jot amin ya rabbal alamin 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 bihurmatillah ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam dereng seigne babu ñu yor ci ak itam ñu bëgg ni ñu ko